barakatuhu ne fa tabarakallahu mi ngi nuyoo ak di ziyaar ak di ndokkel ne ndokkel ga mu defoon ca njalbeen ga ne mi ngi koy feddiliwaat tey jii ne fa tabarakallahu gannaaw bi mu nuyoo kilifa yi fi teew yépp ne ñooñu muy nuyu ñépp nag ne mu teg ko ci loxol Serigne Maodo Sy ne mu teg ko ci loxol Baye Alxaaji Malick Sy Maodo ne mu jotal ko njaboot gi yépp ne li ñu taxoon a jóg ne Baye Alxaaji Malick Fall waxtaane na ko ne leeral na ko itam yàlla na ko yàlla fay ne li mu waxit ci mujj gi ci la bokk ne nii mu waxe nii wane na ni ci la bokk ne tur wi turu boppam wi Seydil Xaaji Malick wane na ni ci la bokk mu jox ko nag wàllam moo tax mu toog fii waxtaan fi cëram la waaye wax na Seydil Xaaji Malick wax na gàmm wax li waral gàmm ne tey jii nag bokk na ci bésu cant yi ñu sant yàlla ndax daaw wóor na ni ñaanoon nañu yàlla pour fekke déwén yàlla may nañu ñu fekke ko nag keroog ba ñuy ubbi ñaanoon nañu yàlla àggale fukki fan yi ci jàmm yàlla na wéy di jàmm di wéy di jàmm rekk yàlla nañu ko yàlla defal ne bi nga xamee ni loolu nag ci mujj gi borom burdu dafa wax ni yaa rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada yaa waasi'a alkarami waghfir ilahi li kulli almuslimina lima yatluhu li masjid al aqsa wa bil harami ne loolu kon bu ñu ko amee am nañu lépp ne bu ñu yàlla nanguloo bu ñu yàlla nangulee am nañu lépp yàlla nañu yàlla nangul sëriñ bi ne mi ngi ziyaare Pape Sëriñ Babacar Sy Abdou bu baax di ko sant di sant Pape Cheikh Tidiane bu baax ak Pape Sëñ Mansour ak Pape Mame Ousmane ne ci seen taxawaay nag ci mbir mii wuutu fi Sëriñ Babacar Sy ne taxawaay bii ñu taxawaw ci wetam ànd ko ak moom ba ñu agsi fii ne mi ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko ñaanal yàlla ci barke maamam yàlla na ko yàlla fay ne ñoom ñéppit kenn ku ci ne yàlla na la yàlla fay ci sa taxawaay ci sa façon taxawaay ne kenn ku ne taxaw nga taxawaay bu rafet lool fa tabarakallahu ne léegi nag ñu ñaan nag yàlla na yàlla nangu lépp ñu ñaan yàlla nañu yàlla fayal maam Cheikhul Hadji Malick ne maam Cheikhul Hadji Malick kenn mënu koo fay ne ni maam Cheikhul Hadji Malick radiyallahu anhu fexee ba ñu mën a toog fukki fan ci burdu bi
ak li ñu fi def lépp ci ay salaatu ala nabi ne benn rekk doyoon na ci maa aadama allahu mawjudan wa awjada maaduman salaatan dawaaman laysa tanxasiru ne loolu rekk doyoon ne boobu salaat nit ki mën naa wax ni ba ba muy tase ci péncum yàlla maa ngi julli ci yonent bi ne loolu yépp nag ne boolu Seydil Xaaji Maalik ko ubbi buntu la boo xam ni moo ko ubbi tooge jataay bii su guddee wala mu gàtt fa tabaarakallahu jaar na yoon ne liggéeyu mag la yàlla nañu yàlla fayal maam Cheikhul Xaaji Maalik te taas nu nag ci barkeem sëriñ bi ne yàlla nañu yàlla fayal njaboot gi mu am te bàyyi woon leen fi ñuy sàmm lii ba mu agsi fii tey ne yàlla na leen yàlla fayal njabootam yàlla na leen yàlla dolli leer ca biir barzaq yàlla na ko yàlla def ne ca seen barzaq yàlla na leen yàlla fay ne fa tabaarakallahu ñii fi waxtaan ñépp nag commencé ko ci alxaaji Bachiru Ngom yàlla na leen yàlla fay ba ci alxaaji Malick Fall bii mujjee wax léegi yàlla na ko yàlla fay yàlla na ko yàlla fay ne li mu wax ni maam Cheikhul Xaaji Malick radiyallahu anhu waxtaane ko waxtaane li mu bind ci yonent bi ëpp na guddi kenn mënu koo wax ci benn guddi ne wax na dëgg de ne li mu bind ko ci yonent bi kenn mënu koo wax ci benn guddi fa tabaarakallahu sëriñ bi ne mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaar yéen ñëpp di wax ne nag yàlla nañu fi yàlla boole bàyyi ba ñu fekkewaat ko amin fekke ko nag ci jàmm balaa boobee kenn ku ci ne yàlla na nga yokku ci sa diggante ak sa boroom ba sa yaakaar tegu ci yoon ne ndax dégg naa sànq Souleymane Ba di wax ni di wax ci mbirum yaakaar yàlla ne yaakaar yàlla jooju nag lay yem ci yaakaar kese du baax de il faut nga jug boole ci nga jub nga jëf boole ci ne moom la Souleymane Ba doon waxtaane sànq lu am solo la laa taqnatu min rahmatillahi ne laa taqnatu min rahmatillahi ne Souleymane waxtaan na ci lu yàgg ne fa tabaarakallahu ñu déggee ko noonu rek ne ñi ngi ziyaare suñu baay bu doonte suñu jaam la muy alxaaji Moustapha Sy ñi ngi koy sant bu baax di ko gërëm bu baax ci taxawaayam ne am na wóllëre ak maamam jii di maam Cheikhul Xaaji Malick ak nijaayam jii fi jóge te demul mi ngi fi yàlla na ko yàlla fay taxawaayam may ko wér ak gudd fan dugal ko ci njabootam yàlla na ko yàlla defal ko ci njabootam ne kon nag ñu wax ni Pape Maodo ñu ñaan rek
te jéem a yeeweeku ne ndax kat yëf yi du fii rek la yam bismillah sëriñ bi ne fatiha salaat al fatixi ne ñu jublu ci nag sant yàlla sant ko nag ci lépp ñaan yàlla yàlla may ñu fekkewaat ko amin yàlla nañu ko yàlla boole defal ne sëriñ bi ne mi ngi duñu woykat yi ne mi ngi leen di gërëm di leen sant ne woy yi nag yéen la ko yàlla jagleel tagg yonent bi beneen affaire la yàlla jagleel na leen ko yàlla nañu ko jariñoo amin bi jaahi nabil mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñu ko jàng fatiha ak salaat al fatihi nee ñu jàng ñaan gi fatiha salaat al fatihi إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. yal na yàlla nangu. Amiin.